chez les colocs. mais góor day mat góor. nit déglu ma doo xool ay point faible nit di ko accompagner sa bopp pour être fort da ngay mat. góor yàlla dëgg du xool defa moroom góor yàlla. du ko mais li nga jël xam nga ko. xëri xam nga borom tama ji bi ma jëflanteeg moom ba pare gisaat nga percal bi libéré na ma. waaye nag bëggoon na ma daal mu jàppale ma rek ba mu amee ruuxa ba ma ko mën a defal ay xambaam sax ma def ko fa. xam nga fii. waaw ci biir kër. ah dara waaw sama bëñ bi mooy métti ba léegi dibi bi ma la waxoon après nga indil ma ko naa mu tard tuuti waaye jarul nga am kaani bëñ bi laay sóoraale. ci kanzul la yow da ngay doxaan. tuxaan. waaw xale bu jigéen bi la topp nii ci suuf Xadi salal la. Xadi non Xadi daf ma bëggal boppam rek. yow Xadi li nga nekkee nii est-ce que xam nga yaa ko tey. yow lan laa def yow lan laa def yow kon. xam nga da ngay dof ma wax nga ñuy ko yow xam nga ki ma àndal. doomu jàmbur bi nga xam ne dafa feebar moo war ko yóbbu hôpital ngay def sa affaire yi ngay nekk di def nii. sa jëkkër yabu ma de kon awi dooma yab yéen la kan. man noo sa morom de. gisaan na kii ba fekkente ne dafa am laa ko def na dañ. ala mënuma waxaa moom kenn mënu waxaa moom. tama ji laa bëgg a tàqali ko moom sama histoire leer nañ ma set wécc aw ma CV bu tilim mu bëggoon nga abal ma 5 millions. comme ça ñu commencé jëflante ak yow day ree da ngaa gis ko am ambition. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.